tey dañoo ñëw ak yéen ci waajal weeru koor. programme bi tey loolu la. xam nga weeru koor jar na waajal ndax weer la woo xam ne jaami yàlla yi yitteel nañ ko lool, danañ koy séentu, danañ koy bàyyi xel. am na solo it nag ci lislaam ndax piila la ci diina ji, maanaam islaam dafa am juróomi piila. weeru koor ci la bokk, mooy juróomi kenu. dafa am juróom yoo xam ne benn mënu cee manqué bu fekkee ngànt amut. juróom yooyu weeru koor ci la bokk. moo tax ni ñuy waxtaanee julli, di ko waxtaanee asaka, di ko waxtaanee dem màkka, léegi ñi ngi ci koor. weeru koor la ñuy waajal. yàggatul dara insha allahu tabaraka wa taala bu ñu ko fekkee mayee ak tal dinañ dugg ci weeru koor, muy weer woo xam ne weeru yërmande la. waaw ñun nag lii suñ aada mooy ci programme bi duñ dee bàyyi ba mbir jot ñu door koo waxtaane. xam nga mënoon nañoo bàyyi ba koor gi dugg si, buñ dooree koor gi ñu door laa wax weeru koor mooy lan, weeru koor luñ ci bëgg ak luñ ci bañ. ñun dañuy waxtaanee mbir balaa mbir ma di jot, su ko defee yow mi ko bëgg a def nga mën koo waajal. suñ demee ba dugg ci koor gi nag ni door a jël yeneen waxtaan nag yoo xam ne koor gi dana ko soxla. loolu moo tax ñi jël programme bi tey def ko ci waajal weeru koor. weeru koor niñ koy waajalee dafa am maddiya ak maanaawiya. waajal ko ci maddiya loolu jarul jàngale. loolu mooy rek ñi nga xam ne ñi ngi préparé seeni maalo, seeni diwlin, seeni yu ci xaju yëpp pour lekk yaak naan ya. loolu moom jarul jàngale, nit ñi yëpp xam nañ ko. waaye li jar jàngale mooy waajal ko ci maanaawiya. mooy lan? waajal ko ci xol bi. xamal nit ñi ne yàlla duhut ne lekk gi ak naan gi ngay bàyyi ci bëccëg bi rek moom la soxla. loolu xamalul yàlla njëriñ. loolu daf la ko sant rek, muy sariatu boo mënta ñàkkaa def. waaye weeru koor yi ëpp na loolu. weeru koor wi ëpp na loolu. waaw gis nga julli bi ko yàlla santaane dafa wax ne julli dafay demee faxsa ak munkar. weeru koor bi ko yàlla santaane daf ne la'allakum tattaqun, pour ngeen mën a egg ci taqwa. kon gis nga ko, waajal weeru koor mooy yaa ngi waajal weer woo xam ne bu dee taqwa daf la tëwoon muy ragal yàlla. bu dee taqwa muy ragal yàlla daf la tëwoon, soo duggee ci koor gi bu dee def nga ko niñ ko santaane da nga mën a yegg ci taqwa. kon loolu waajal ko am na solo. ci niñ koy waajalee bokk na ci mooy bàyyiwaat xel, xalaataat suñ digganteeg suñ borom ak suñ digganteeg suñ morom. wàccaay bi tey foofu lañ koy def. danañ ko topp nag insha allahu ba gën koo yaatal, waaye tey daal ñi ngi la bëgg a wax rek islaam nan la gisee yërmande. islaam nan la fonkee yërmande ak ñun naka lañ caaxaanee yërmande. nga xam ne même weeru koor wi ñuy waajal weeru yërmande la. soo demee sax ci hadis da nga dégg ñiy jàngale hadis boo xam ne dañ lay wax naa la njëlbeenu weeru koor fukk ju njëkk ji yërmande la. loolu ngay dégg ñaa la fukk ju njëkk ji yërmande, buñ ci eggee da nga dégg ñëpp di ko wax. moo tax ma di la ko wax léegi man balaa booba. ñu ne fukk ju njëkk ji yërmande la, ko defee fukk ji ci digg bi ñu ne ñu jéggal la say bàkkaar, fukki ju mujj ji ñu goreel la ci safara. noonu lañ koy jàngalee. ñetti fukk yooyu xam-xam bu rëy la. yërmande ak njéggalal bàkkaar ak gore ci safara, yooyu mu ngi lay isaara maqaama diine yi salaasa, te mooy ñooñ islaam, ñooñ imaan, ñooñ ihsaan. kon weeru koorangoo weeru yërmande la, ñëpp nangu nañ ko. léeg-léeg sa ñaan la weeru bëri xiwal la kay. weeru kay ñaare soo amee soo loo ñàkk-ñàkk yàlla dina la warsagal loo ndogoo. kon de weeru xiwal la. waaw weeru xiwal la,
kan moo la ko xewal du borom bi kon kooku jar na bàyyi xel ci weer wi maanaam liñ lay dawloo ñun mooy te di ko dawloo suñ bopp liñ lay moytuloo mooy nga bàyyi lekk bàyyi naan sonn lool di ñar-ñari nga bañ ci am dara mooy business boo xam ne du am profit loolu lañ lay dawloo te loolu mën naa am de parce que ni julli di yàqoo noonu la weeru koor di yàqoo loolu danañ ci ñëw waaye biñ isitee daal te tànn ko mooy ñi bàyyi xel ci yërmande ndax soxor gi xol yu soxor yi yaatu na de te weeru koor bokk na ci li muy génn ci xol mooy def ci génn soxor def ci yërmande te yónent biñ joxoon diina ji yonent yàlla muhammadu miñ joxoon diina ji sallallahu alayhi wa alihi wa ashabi ajmain nañ seeti ci alquran lu ko yàlla waxoon daf koo waxoon ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin maanaam yow cadeau bi yërmande nga ma jox la pour mbindee fi yow bi nga wàccee danga fee fekk soxor fekk fi kiñaan fekk fi yu garaaw ci xol yi feebar yi xol yu garaaw ma isi la pour nga nekk docteur buy saafara loolu waaw kon buñ ne bokk nañ ñi ngi ci diina islam est-ce que duñ seet ba xam ndax feebar boobu moom faju ne wala déet cadeau bi yërmande bi ñu yónnee woon mbaa ubbi nañ ko cadeau bi yërmande bi mbaa jëfandikoo nañ ko ah yàlla de nee na cadeau bi yërmande la mu jox ñu ko moom sax feddali waan na ko moom jàngalekat bi yonent yàlla muhammadu nee na ana rahmatul muhdaat man cadeau bi yërmande la boo xam ne dañ ma leen may cadeau bi yërmande la mooy waxam jëfam lépp yonent yàlla muhammadu rek boo ko xoolee rek da nga ci gis yërmande loolu moo tax moom rek lañ ñu royloo moom rek lañ ñu royloo ci alquran yàlla nee na royukaay bu rafet bi dëgg nga xam ne bu ngeen ko royee da ngeen mucc am jàmm kenn la mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabi ajmain kon royukaay boobu ñu jox ñu yàlla jox ko weeru koor muy weeru yërmande na nga moytande ko waajalee weeru koor wi rek ci lekk ak naan rek ak weeru koor ren ndax dana tàng wala dana sedd ren de mën naa am mu sedd ren de mën naa am mu tàng waaw na nga bàyyi loolu yépp nga xalaat lan mooy weeru koor lan mooy weeru koor waaw yàlla lu muy toog rek ne baleen lekk ci bëccëg bi baleen naan ci bëccëg bi baleen sëy ci bëccëg bi mboolem luy bànneex yooyu mu aaye ñu ko waaw lii lu ci yàlla war a jubluwaay ok boo demee ci alquran na daf la ko junji mu ne lahallakum tattaqun kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum lahallakum tattaqun pour ngeen mën a egg ci leebul bu kawe mooy lan mooy leebulu taqwa kon condition bi mooy xoor leen ndax ngeen am ragal yàlla kon boo koy waajal jàppal ne man maa ngi dese ci taqwa damay oor pour egg ci taqwa bu dee eggoon nga ci taqwa nga ne damay oor pour yokk taqwa parce que taqwa moom ci boppam rek ñetti leebul la moom tamit am na taqwa am na xaasa am na xaasatal xaas moo tax yërmande jooju ñi joxoon ko yonent yàlla muhammadu bi mu ñëwee diina ji sallallahu alayhi wa sallam al islam la tudd al islam mooy lan man tam jàmm rek jàmm mooy yërmande rek al islam diinaay jàmm mooy diinaay yërmande suñ nuyoo sax ñu nu neen mooy da leen waxante assalaamu aleykum yàlla na nga am jàmm mooy yërmande rek ñu nu neen da nga fekk ci alquran yàlla di wax ne muhammadur rasulullah wallazina maahu asiddaau ala alkuffari ruhamaau bayn maanaam yonentu yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa sallam mi yónni muy jëmmi yërmande bi mu ñëwee ñi ko yàlla booleen ñoom ñëpp dañoo yërmante lii la alquran wax suratul fatih inna fatahnaa laka fatan mubiinan boo fa demee da nga fekk yàlla di wax ne yonentu yàlla muhammad ndawal yàlla la mu yàlla yónni wax naa la ko muy jëmmi yërmande bi mu ñëwee ñi ko topp ñoom ñëpp defar na leen ba ñu yërmante ci seen biir wallazina maahu asiddaau alal kuffaari ruhamaau bu dee ci mbiri kéeféer la dañ ci soxor képp ku bëgg a taxaw ci seen kanam yàqal leen seen digganteeg seen borom
dañuy soxor ci yow waaye ñoomu neen nag ku leen oo ci jàmm dañuy bëggante te dañuy yërëmante loolu moo doon Babacar Omar Ousmane Ali ak ñi ci topp kon yonentu yàlla Muhammadu lañ ñu royloo benn saxaaba ya àndoon ak moom topp ko lii lañ jàngat ci ñoom mooy yërëmante est-ce que ñun ñu ngi koy def nañ ko bàyyi xel bu baax ci weeru yërmande wi jublu si saxaaba yi dañoo bëggante woon dañoo yërëmante woon loolu lañ jàng ci alquran donte nit lañ nag lii dal nit ñi daf leen di dal waaye yàlla saxal na daal ne am nañ melokaan boo xam ne moom bokk na ca mooy yërëmante ci seen biir boobu moom yàllaa ko saxal te yàlla lu mu saxal lu am la même yow boo amee beneen dégg ci ñoom itam yàlla moom moo saxal ne dañuy yërëmante woon yonent yàlla Muhammadu nee na arrahimuuna yarhamuhumur rahmaan ñi yërëmante yàlla dina leen yërëm irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama yërëm leen ñi leen féetee suuf ki leen féetee kaw yërëm leen am leen yërmande ci ñi ngeen yëlif ki leen yëlif yërëm leen te yow laa budda am na ñoo yëlif waaye laa budda am na ku la yëlif soo demoon ba ne maa nekk ca kaw kenn yëliful ma yàlla nekk sa kilifa yëlif ma ëpp la doole kon ñi nga ëpp doole waaye na nga leen yërëm ndax ki la ëpp doole yërëm la hadis bu wér la arahimuuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama yéen ñii yërëmante yàlla dina leen yërëm de kon yërëm leen ñi ngeen ëpp doole ñi leen ëpp doole yërëm leen waaye lu tax man ma isi topic yërmande ci waajal koor gi mooy tey kenn ku nekk bunt bi nga nekk am na yërmande joo war a ameel jaami yàlla yi ci weer wi jublu si bu dee amoon nga ko sax waaye nga yokk bu dee amula ko woon nga jéem ci dara ndax weeru yërmande lu weeru bàyyi lekk bàyyi naan rek jubluwuñ ci loo rek de weeru yërmande yërëm jaami yàlla yi ba yërëmaale mbindee fi yàlla yi tey borom mbaam mi nga xam ne dafay takk mbaamam mi di liggéey di ko dóor ci naaj bu tàng bi sax su dee mu ngi ko doon yërëm bu weeru koor yi ñëw daf ko war a yokk su weeru koor yi ñëwee sax yërmande war naa egg ci sax nga wàññil ko liggéeyam waxuma nag yow mi amee mbindaan bi ñiy liggéey ci kër gi waxuma la yow mi amee ñiy liggéey ci office bi yow mi amee ñiy liggéey ci compagnie bi fu waaye mën a nekk di leen liggéeyal te yaa ko yëlif bu weeru koor jotee nang leen wàññil coono bañ doon def te boo leen mën a yokkal lekk gu neex nga yokkal leen ko mooy dimbale leen ci lu ñuy lekk nga wàññil leen coono liggéey bi ba nga xam ne tey bu ñu wàccee ci seen kër yi danañ mën a bu ñu wàccee ci liggéeyukaay bi danañ mën a egg ci seen kër yi dégg nga balaa ñoo tardé dem ndogu ji ci seen njaboot bu fekkee liggéey bi dafa laaj mu ndogoo fa itam nga jàppale leen yow mi nga xam ne yaa leen amee yërëm leen ca loola loolu liggéeykaay yëpp dugg nañ ci biir borom atelier yeeg ñëpp waaye weer wi ki ñu ko isi xamal ñu ko mooy yonti yàlla man muy cadeau bi yërmande ana yow mi nekk ci marché bi yow yaa ngi waajal koor gi mooy lu jëm ci sugur jëm ci maalo jëm ci lépp loo xam ne danañ ko soxla tey yow yaa ngi dajale di denc di seet noo ko seeralee di seet noo ko yokkee ndax xam nga ne lii boo ko yokkoon lum seer danañ ko jënd ndax mënta ñàkk maanaam lépp loo xam ne yow téye nga ko yoore nga ko léegi wala ci moom ngay jaay wala jaayaguloo ko woon sax waaye yaa ngi préparé pour outil marchandise moomu parce que ñu ne weeru koor dana dox baatam weeru koor dana dox loolu jar a bàyyi xel marchandise mi xaaral ma dem ci bi moom weeru koor dana dox weeru koor dina dox moo tax nga yokk ko ci num la neexee ci réew moo xam ne amatut contre price ndax dañuy wax ne loolu mënu fi am lañ wax foog mos nañ fee def programme am ku ñuy wax loolu ne loolu mënatul fi am comme mënut fi am lu neex waaye jaayee kon dañ lay delloo ñun ci borom bi la amal ñu delloo la ci laa ilaha illallah bi ngay wax muhammadu rasulullah bi ngay wax allahu akbar bi ngay wax di sëgg di siggi di jàng alquran di jàngalu alquran soo dee ñu jàngal alquran soo dee ñu yóbbu ci jumaa ja dégg nga boo amee ngénte o imaam yi lépp lu ne nga ne maa ngi koy delloo ci yàlla li gën a am solo ci dellu ci yàlla mooy yërëm jaami yàlla loolu bul ko fàtte ci la bokk bul ko fàtte julli baax na xoor baax na génn asaka aj màkk yooyu yëpp baax na waaye lay meññat ma mooy noo mel sa digganteeg sa borom noo mel sa digganteeg sa morom loolu mooy meññet moo tax même aaya bi ma la wax léegi boo ko toppoon sax da nga dégg yàlla di wax ne
saxaaba yi siimaahum fii wujuuhihim min asari sujud ñoom ba ñuy julli ñoom saxaaba yi nga xam ne bu waxtu julli jotee ñu julli bañ sëlmalee ci julli dafa def ci ñoom jeexital bi mooy buñ la waxee waaw muy waaw suñ la waxee déet muy déet buñ la gisee ngay sonn ñu yërëm la suñ la waree dimbale la buñ la ëppalee dimbale la fuñ toll rek ñi ngi dimbalante loolu mooy siimaahum fii wujuuhihim min asari sujud boo leen gisee rek gis nit ku baax ñu bëri na siimaahum fii wujuuhihim mooy leer gi nekk ci seen déedéet leer ak lan ban façon ngi leer mooy xam lëndëm mooy ñàkk waaw leer du liñ ko teg leer bu dee leer ak kanam bi kay ñi julliwul xanaa ñoo gën a leer ñi ngi diw ba baax seen yaram yaa ngi leer bu dee jigéen bu dee góor ko ci gis mu ngi mel ni jant buy tàkk loolu dafa tax nga leer loolu du leer gi leer mooy xam lëndëm mooy ñàkk kon bu yàlla ne seen kanam yi dafa am leer am jeexiti mbaax mooy seen jikko ya la ci nam alquran lu jëfee dégg la mooy seen jikko ya ñoom sahaaba yi ñoom de lu jiitu ñu doon ànd ak yonent yàlla Muhammad am na ci ñoom ñoo xam ne sax daan nañ jëfandikoo sàngara am na ci ñoo xam ne daan nañ jëf yu ñaaw a ñaaw waaye kera bañ jotee ci yonent yàlla Muhammad miy kadoob yërmande bi di jëmmi yërmande di médicament di garab boo xam ne boo ko naanee wér yonent yàlla Muhammad garab la garabu pharmacie boo xam ne boo ko naanee wér mu isil la pharmacie bu mel ni alquran kooku moom bañ ko jotee ñoom bañ ko naanee seen garab yi dafa wér seen feebar dafa wér yàlla mu ne siimaahum fii wujuuhihim min asari sujud ñun nag jot nañ ci yonent yàlla Muhammad ñi ngi def programme yu nekk di fottasu di julli ci yonent bi te naan njool màkka yaa leen gën waaye ñun kuñ gën ñun njool màkk moom moo ñu gën moom waaye ñun kuñ gën te njool màkk du dafa gënoon a njool ci màkk de déedéet dafa gënoon a baax nit ñi moom tuddee ko njool ki gétti ñëpp ci mbaax la waaye du njoolaayu jëmm ki gétti ñëpp ci mbaax ki sut ñëpp ci mbaax loolu mooy njool màkk moo sut ñëpp ci mbaax ci mboolem dëkk yi sallallahu alayhi wa alihi moo tax ñëpp ñu àndoon ak moom wecc na leen bañ mujj baax yow nag koo àndat yow moom dee noonu na addabani rabbi fa ahsana ta'dibi man ki ma yar man ki ma tarbiya mooy yàlla noonu yonent yàlla man mu ne yàllaa ko tarbiya yow ku la tarbiya man ta ñàkk de yow ku la tarbiya yow Baay Muxtaar ku la tarbiya ak num la tarbiya parce que bam ne addabani rabbi sama borom yar na ma daf ne fa ahsana ta'dibi dafa rafetal sama yar yow ku la yar benn ba pare ki la yar mbaa rafetal na yar bi parce que am na koo xam ne mën naa yar de waaye du rafetal yar bi de moom na muy yaree bu la ko yaree rek nga am problème kenn ku ci nekk ak na ngay yaree mu ne yàllaa ma yar te rafetal na yar bi kon kuy yar da ngay rafetal yar ba doomu aadama mu ngi amee meññeen mu neex meññeen mu dàq fruit yi ñuy jënd nii pomme yeeg banaana yu neex yi ñuy lekk nii doomu aadama nga amee meññeen mu ko dàq meññeen mi mooy lan bu la waxee waaw muy waaw bu la waxee déet muy déet bu ngeen jëflante mu wan la jàmmi kese nekk nit yi jàmmi kese waaw meññeen mu neex a ngoo soo dëkkee ak moom da ngeen di am jàmm fu ngeen toll rek jàmm ci kaw jàmm salaaman loolu moo dàq lekk ak naan ak moo neex da nga lekk naan nga nekk ak nit amu leen jàmm nga dem yàgg ngeen togg soosi yàpp nga tiim ko du la saf dara ñu jox la furut bi ne la lekkal nga ne suur naa ndax fitna kon xam nga ne jàmm mooy lépp loolu moo tax ñi war a waajal weeru koor wi ci jëmmi yërmande jooju ñu joxoon ñu fàttale ko pour delluwaat ci yërmande yow miy taxi driver yow miy yëngatu ci atelier bi yow miy yëngatu ci office bi yow mi nekk ci marché bi di jaay yow mi nekk ci foo mën a nekk jaami yàlla yi nekk ci sa roon fàttalekul yërmande yàlla ji ci weeru koor yi loolu nga war a jiital balaa ngaa jàpp lekk ak naan dog naan sa bisaab bu sedd nangam xam nga ne léeg-léeg nga gis taxi driver yi su weeru koor yi ñëwee ba ñu ne foo jot na ñëpp ngi daw nag ak seen bët yu xonq ak seen tuñ yu wow ñi ngay dawali kër ga pour dog ñoom ñi ne kaay leen ñu dog seen bopp yi jekkali leen benn yoon kaay leen welcome ñëw leen gaaw tee ngeen deede foo bëgg a dem place sàngam luñ fa daan demee 150 wala 200 400 laa fay demee dal di banklu nag dem toog fële léeg-léeg nga dem ci yenn garage yi nga gis dara fay dañuy taxawal oto yi dem fuñ toog bu mel ni oto amul ci garage bi luñ bëgg nit ñi yëpp tiit jaaxle ñi mën a dog seen bopp yi ana lum leen jëriñ
seet ko rek ba weeru koor yi passé mu mel ni mos la am dara ba balaa weeru koor wee delsi nga continuer di ñàkk lum la jëri teewoon nga paas rek liñ doon paas bu njëkk te loolu dama ko joxe exemple ci taxi driver yi de ndax daf ci neex a joxe exemple waaye du ñoom rek de wax naa la ko ci waa marché bi noonu lañ mel ñi ko doon jaay ak ñi ngi waajal jaay ko yëpp ñi ngi ut marchandise mu nit ñi gën a soxla lépp loo xam ne dañ koy lekk nit ñi di ko soxla rek ñi ngi préparé pour yokk ko ndax la nit ñi dañ ko soxla ba ci jaaykati lekk yi ci mbedd bi kon nag ana jëmmi yërmande ji ñu yónni woon ana diine jiñ ko joxoon muy dinaa yërmande ana suñ julli yeeg suñ oor yeeg suñ génne asaka yi ak suñ añ màkka yi ana loolu lum ñu jëriñ ana yërmande ci xol yi yàlla noonu na yonti yàlla muhammadu walaw kunta fazan xalisal xalbi lan fadu min hawlik faafu anhum wastaghfir lahum wazaawirum fil amr yàlla noonu na ko boo naqadee deret soxor nit ñi dañ la fi bàyyi dem nit ñi dañoo bëgg ko am yërmande yow mi yàlla dénk am na ci Gambie ñoo xam ne nit ñu baax ñoo xam ne li ñuy jàngale nit mën na koo seede ci ñoom nga xam ne waxtu wu weeru koor jotee wala muy jublu si seen alal du ko fekke ñi ngi seet ay jaami yàlla yoo xam ne elloo nañ ndimbal ñi ngi leen di dimbale ci seen waa kër ci seen lépp lu ñuy lekk jëm ci seen waa kër am na ñoo xam ne dañ leen di si am na compagnie yoo xam ne sax dañ koy def du jar ñu tudd kenn waaye am na ci compagnie yoo xam ne sax dañuy dajale lekk yu bari jëm ci ay naan di dajale nit ñi di leen ko jox ngir yàlla am na ci borom man yoo xam ne nii ay borom kër yu bari la ñuy taxawu di leen dimbale am na ci ñoo xam ne imaami jumaa yi nga xam ne lu bari responsabilité bu bari lañ dee amee ci bisu koor gi rawatina nag ci jumaa jéeg dog ya dañuy fexe di dimbale nit ñi ñuy lekk di naan ñooñu nañ xam ne li ñuy def noonu ci weeru koor wi la bokk wala mooy sirrub koor gi sax moo tax nga gis yàlla waxoon yonentu yàlla Muhammadu ne ko bu fekkee waa ji dafa dem ba mënatu la or mu jël ñam joxe seetal li xam nga ne kon joxe ñam yi du caaxaan de kooku sirru la ci mbir mi yow mi dem ba ñu ne mënatu laa or nga xam ne feebar la téye sax mu ne jëlal ñam nga joxe ñam woowu dañ la koy konteel rek nga jënd sa saako maa la joxe mu utul la ci weeru koor yi waaye boo mënoon a am fukki saako wala ñaar fukki saako mu gën a baax soo ca boole ay sukar mu gën a baax boo ca boolee diwlin mu gën a baax boo ca boolee tàndarma mu gën a baax boo ca boolee sunguf meew mu gën a baax lépp loo xam ne xam nga ne njaboot dana ko soxla nga koy jox jaami yàlla yi loolu dana la fajal problème yu bari ci àdduna rawatina ëllëg ci kanam yàlla kon yërmande ci kaw yërmande jàmm ci kaw jàmm ci weeru koor wi jublu si loolu mooy suñ wàccaay bi de boo déggee ñu ne nañ waxtaanee weeru koor ci wàccaay bi liñ ci namm mooy ñu fàttali nañu ne jëmmi koor mooy jëmmi yërmande bul fàtte li taxoon ñi ne nañ oor li taxoon ñi ne nañ ba lekk ba naan ba sëy léeg-léeg ñi sonn nag ci ay jikko yi nii jikko yi yàqu ci mbedd mi ñee ngi lekk ci mbedd mi nangam xale yaa ngi def yaramu neen loolu moom kenn mënu koo jeexal Gambie am na ñoo xam ne weeru koor yi moom tur la ci ñoom rek ñoom laa bu dañuy lekk maanaam ñoom jom ci boppam lax lañ ci dul jéem a boole moom léegi-léeg xale jigéen yi ñoom da ngaa gis ni buñ tàmbali tuuti ne la man banaa parce que damay làpp waaw jaaykati lekk nit ñi dem lekk loolu moom ni mënu koo jeexal ci mbedd mi ndax loolu xaqiida la loolu neexut a jeexal waaye li ma bëgg a wax rek mooy yow mi yàlla baaxee daal yow ba nga nangoo koor na nga góorgóorlu ci yërmande yow mi nga xam ne yàlla daf la jox feebar boo xam ne man laa or na nga góorgóorlu ci yërmande nag niñ koy feeñalee mooy fexe ba li la yàlla dénk nga jëflante ci ak jaami yàlla yi su dee joxe alal la bu dee yërëm leen ci wàllu liggéey la bu dee yërëm ñi ci mbedd mi wax naa la ba ci yërëm bàyyi ma yi ci mbedd mi soo amoon xar ci kër gi sax weeru koor yi boo ko mën a yokkal lekk na nga ko def loolu yëpp daf lay yóbbu ci kuy def luñ sopp doo bàyyi sunna kuy def sunna doo bàyyi farat ku doyadal luñ sopp doyadal sunna ku doyadal sunna doyadal farat kuy jéem a yërëm bàyyi animal yi nit doomu aadama waxi noppi kon jëmmi yërmande jooju ñi yónni woon ci weeru koor wi lii la ñu doon fàttali mbokk yi nañ delluwaat seeti alquran baatab rahmatan bii fëri yërmande ñëw na ñaari yoon borom bi bokk na ci bu muy waxe ne
kataba rabbukum ala nafsihi rahmatan maanaam yàlla ci boppam dafa tabi'am bu fekkoon ne yàlla am na tabi'a buñ ko mooñee xam nga yàlla kenn mooñaale wut ko kenn bindut ko waaye bu amoon tabi'a buñ ko mën a jox mu ne mooy yërmande waaye xam nga ne yàlla xam ne yërmande waaye seetal rek jawa jaa ngi ni buñ doon def ko nokki fay ñu def ko mita bu weer dee dana seer de nokki ñëpp a ngeen nokki firi defut ko muy lu am xet bu yàggee mu sàppi la xet gu neex ak gu naqar yëpp ci yam bu ko defoon jaww ji léegi tey mu sàppi la waaye yaa ngi nokki jamono bu ne nga koy gën di noo gën a màggatee gën a bëgg nokki loo fay loxo bi nga yëkkati mu jàpp loo fay bët bi ngay xool muy dem loo fay te léeg-léeg mu yàqu nga yóbbu ko lopitaan def lu ne duñ ci man dara léeg-léeg nga dem ba ci tubaab ya duñ mën a xoolloo bët bi duñ mën a wax loo làmmiñ duñ mën a yëkkati loxo bi ki ko doon yëkkati mooy kan moo ko wàccee ki doon xool ci bët yi moo ca xoolatut ki doon wax ca làmmiñ yi moo ci waxatut ka doon dox ca tànk ya moo ca doxatut moo tax le docteur bañ joxoon xam-xam mënatu ca dara complète la ko yàlla solo loon mooy docteur bi complète xam-xam lu mu ca man léegi yërmande ju yëpp yàlla defal la ko kon bu yàlla waxee ne kattaba rabbukum ala nafsihi rahmatan xanaa war nga koo gëm moo tax suñ la waxee ne yonent yàlla ma jëmmi yërmande itam war nga ko gëm ndax xaqiqatul muhammadiya mu ngi jógee ci leer ak yàlla googu kon yërmande ci kaw yërmande am na rahmatin boo xam ne itam dañ ko maas ci suuf ñëw na ñetti yoon bokk na ca wax vid lahuma jannaa sulli min rahmatin boobu ci Isra la ci aya 24 foofu lu yàlla wax mu ngi ko wax ci diggante doom ak wayjur nee na yow doom na nga yërëm sa wayjur yërmande dafa am solo de yow doom dal yërëm wayjur wi bokk na ci yërmande sax jox ko mu lekk jox ko mu naan jox ko mu oddu yóbbu mu koddaay li jox ko mu faju loolu yëpp ci yërmande la bokk waaye bokk na ci yërmande mooy lim bëgg nga defal ko bu fekkee daf la ne yoon wi laa bëgg lii lu baax la defal ma lii bàyyi lii boo ko yërëmee bàyyi ko waaye bu fekkee lim lay aaye bàyyi wala ko kon yërëmu la sa baay yërëmu la sa yaay boo yërëmee baay ak yaay liñ la aaye ci lu bon ba ko liñ la digal ci lu baax na la def ko defal boo bëggee mer bëgg a def dara ñu oola na la diw baaxal lii ba ko ku yërëm sa baay ak sa yaay noonu ngay def te yàlla nee na wax fit lahuma jannaa sulli min rahmati foo toll rek na nga xam ne yow yaa yore doole ji léegi yow doom ñoom ñoo nekk ci sa ron waaye ñoom ñooy sa kilifa nang leen yërëm rahmatu ci dàmm gi ñëw na benn yoon mooy fa duri ba baynahum bi suuri lahoo baabun hadidi la aaya 13 surtout hadid yàlla nee na rahmatu muy yërmande nee na fa duri ba baynahum bi suuri lahoo baabun baatinuhu fii rahmatun wa saahiruhu min qibali hasab mu ngi misaal ñooñ àjjana ak ñooñ safara mu ne benn maraaj la ñoo doxale ci diggante bi ñi nekk ci saayit bi ñi ngi ci rahma ñi nekk ci saayit bi ñi ngi ci mbugal loolu moom neex naa dégg ndax firij bii tàkk ci néeg bi soo laalee ca gannaaw mu lakk la boo dugalee ci biir mu sedd firij bi benn firij bi laa la wax de tubaab bee ko liggéey waaye booy laal ca gannaaw rek tàngoor wi lakk la boo dugalee ci biir sedd bi lakk la kon bu yàlla ne daf àjjana safara dafay doxale maraaj ci diggante bi benn booda ñi nekkee saayit bi nekk ci àjjana ñi nekkee saayit bi nekk ci safara loolu neex naa gëm loolu la alquran wax kon rahmatu ñëw na am nga arrahmaana ñëw na ñetti yoon bokk na ca man xasiya rahmaana bil xaybi wa jaa bi xalbin munib tattitiri ci xaaf borom bi tabaraka wa taala nee na man xasiya rahmaana bil xaybi ku ragal rahmaan ci xaybu maanaam nga nekk foo xam ne kenn nekkut fa yàlla moom duut xaybu waaye yow ci sa bopp lañ wax nga nekk foo xam ne kenn nekkut fa nga ragal yàlla ànd ak nga ragal yàlla dégg nga ba mën a yóbbuwaale ci kanam yàlla xol bu ragal yàlla wajaa bi xalbin munib ku ragal yàlla foo nekk yow kenn nga xam ne sa ragal yàlla gi duur ci kanam nit ñi nii rek waaye da nga ragal yàlla fu nekk fii kulli samaanin wa fii kulli makaanin foo nekk rek ragal yàlla feeñ fa loolu bi ko yàlla di jëfandikoo rahman la wax rahman nag turu yàlla wu doy waar la de rahman du yàlla waaye meloo yàlla la meloo yàlla woowu nag ki la ñuy jaar pour xam yàlla moo tax toujours alquran di bëri lu mu ko isi waaw moo tax rahman boobu rahmaana dégg nga ñëw na ñetti yoon ndax
moom mooy tur wi nga xam ne moo peeg xam ak yàlla gi te itam ci la jaami yàlla yi mën a jaaree pour xam seen borom moo tax ku réeree rahmaan rek réeree yàlla arrahmaanu moom itam ñëw na 21 ci alquran ñaar fukki yoon ak benn yàllaa ngi wax arrahmaanu allama alquran arrahmaanu ala arsi stawa suratu taha ci aya 5 arrahmaanu mooy yërmande ji nga xam ne ñëpp ci am soo gëmee yàlla da nga am soo gëmul yàlla di nga am soo gëmee yàlla nanguwula koo jaamu di nga am booy jaamu yàlla di nga am yërmande ji daal boo ko doon misaal mu ngi mel ni taw bi rek asamaan buy sotti tawam bi dégg nga bu tawee tool yi ñi nangoo julli fajar tool yi ñi nangoo jaamu yàlla tool yi gaadi ni nit ñu baax ñi gaadi ni sàcc yi gaadi ni defkati lu boni yépp a em yàlla day sotti rek taw bi mu daj du wax mukk ne xaaral ma tawal ñii bàyyil ñii dëkk bii dëkk bu bon lañ ma tawal leen dëkk ba la déedéet day sotti taw bi rek rahmaan mu ngi mel ni jaww ji rek nga baax nga bon yépp yaa ngi ci jaww ji de nokki te fi nga ko fekk doo mën a joxe mukk de suma papa ko fi isi rahmaan mooy suuf si rek yaa ngi ci dëkk di tabax ci dëkk ci ak noo mën a mel boo jaamoo yàlla boo jaamuwut yàlla noo mën a mel loo xiis kenn aayewul la yaa ngi ci kaw suuf ci di dëkk ci suuf si di lekk ci lii meññee ci suuf si rahmaan mooy demet xéwali yàlla yi du jeex lekk ak naan xool lépp rahmaan a ngóog rahmaan complète bu doy waar la waaw ñëw na ñaar fukki yoon ak benn arrahmaani ci suuf moom itam ñëw na ñaar fukki yoon ak benn arrahmaani dama la waxoon arrahmaana na la ñëw na ñetti yoon na la arrahmaanu ñëw na 21 arrahmaani ñëw na moom tam 21 yawma na'sul muttaqina ila arrahmani wafda 85 ci Maryam borom bi tabaraka wa taala nee na dégg nga bis dana ñëw ñi dajale ñi ragal yàlla jëmee leen ci rahman waxoon naa la ko léegi na la rahman mooy escalier yi rahman mooy escalier yi de rahman boo fa jaarut doo xam yàlla alquran nee na ci suratu Maryam 85 yawma na'surul muttaqina ila arrahmani wafda danañ jiital ñi ragal yàlla jëmee leen ci rahman maqaamaam ragal yàlla mooy ñi toog ci maqaamaam malakoot buñ leen jiitalee fuñ leen jëmee ñi ngi leen jëmee ci rahmaani mi nekk naasut mooy rahmaani bi nga xam ne fa la xam-xam bi daje waaw kon arrahman 21 ñëw na ko loolu lu muy firi mooy yërmande mooy diina ji su génnee ci xol lu fa desati dara desut fa loo mën a julli loo mën a xoor loo mën a dem màkka bu fekkee xol bi soxora ca nekk amula benn yërmande ci jaami yàlla yi yàlla ku bëri yërmande la waaye xamaan na nga perte bu ëllëgee arrahimu moom itam ñëw na ci niñ ko tëggee 28 arrahimu xaalimul xaybi wa sahaadati huwa arrahmanu rahimu waaw loolu mu ngi ci 22 ci suratu xasri yàlla mi nga xam ne moo xam zahaada moo xam xaybu xam sahaada même yàlla boobu sax melo la yàlla bi xam alimul xaybi wa zahaada huwa rahmanu rahim sax xaybu yàlla nee na man duuma xaybu kon moom moo xam xaybu moom yàlla moom du xaybu moom passé na xaybu moo xam zahaada kon xaybu ak sahaada mooy li feeñ ak li nëbb yàlla ko xam huwa yàlla moom arrahmaanu mooy rahmaan ba pare mooy rahimu baat boobu boo ko toppoon 28 times rahimi arrahimi moo ci des moom itam ñëw na juróom benn yoon innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim waaw yii yëpp lu muy firi yërmande lu tax alquran di ko baamu di ko tëgg ci façon bu nekk alquran tëgg na ko rahmatan rahmatun rahmatin rahmana rahmanu rahmani rahimu rahimi lii yëpp alquran nga koy wax lu tax pour jaami yàlla yi xam ne diina ji pour yërmande la kon nag weeru yërmande ngi jublu si nañ jublu ci weer wi waajal ko ak xol yu laab
fexe dooree yërmande gi suñ bopp te yërëm suñu njaboot gi ci kër gi yërëm ñi ci mbedd mi yërëm ñi ci liggéeyukaay yi waaye soxor amut mucc te ku soxor nattu la rek waaye bis dana ñëw nga soxla yërmande ndax léeg-léeg nga am problème dem ci police ba bëgg nga ku la yërëm léeg-léeg nga am problème ci kër gi feebar dem lopitaan bëgg nga ku la yërëm léeg-léeg nga nekk ci jafe-jafe bëgg nga ku la yërëm kon balaa ca kanam yàlla sax yow soxor yàllaa la ko bindee rek waaye xam nga ne yërmande soxla nga ko fii léeg-léeg nga nekk ci condition yoo xam ne ku la yërëm rek ngay soxla dimbale ma ngir yàlla dimbale ma koo fi mën a gis nag bis dana ñëw mu ngi ci palanteer boo xam ne mu ngi kunkungal pour ñu yërëm ko kon doo yërëme kon nag weeru koor ngoog nañ ko waajal ci loolu lii moo doon suñ darsu tey ñu ngi ñaan ñi fekkee ko te tal ko te yàlla may ñi kàttan luñ ooree te yàlla gërëm ko yàlla yombal lépp lu ci xaju nga xam ne ñi sant Camara ak ñi sant Sagnang ak ñi sant Mbaye ak Cissé danañ koy soxla yàlla na ko yàlla yombal laamin wan ñu ne liñ amoon ci tayam jeex na ñi yeewal foofu wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin